La ilaha illallah Allah Allah mamba ya baax la ilaha illallah bëgg nañ la bàyyi te dootul dem la ilaha illallah bëggal ci baay rek lay war la ilaha illallah bëgg nañ la bàyyi te dootul dem la ilaha illallah la ilaha illallah Allah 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 ilaha illallah la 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 ilaha illallah Seexu Kaamil la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Ñas la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Ñas la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Ñas Allah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Ñas la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Ñas Allah ilaha illallah la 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 ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah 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 La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah juglan magal Baay la ilaha illallah juglan magal Baay la ilaha illallah ku ko magal la ilaha illallah moom cekk kaala Baay la ilaha illallah moom cekk kaala Baay la ilaha illallah dëggul borom faasu ay la ilaha illallah Baay ku ko sabal raw la ilaha illallah wax leen jërëjëf Baay la ilaha illallah Baay borom faydu la ilaha illallah Baay borom faydu
والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين القائل وعدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. ورضي الله عن وارث سره مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن وارث سرهما شيخ الإسلام وبرزخ الأنام مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. ñu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñu ngi sant Yàlla bu baax ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ki nga xam ne mooy xalifa Yonent bi di xalifa Cheikh Tidiane alal itlaq mooy Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. maa ngi nuyu maa ngi ziyaara maa ngi ndokkeel sama sëriñ sama doomu sëriñ di Seydi Hamza Dieng ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ak waajuram bu tedd boobu nga xam ne moom ñun ñoo fi daan bokk ci jotaay yi. moom su teewee sëriñ bi teew na ñu ngi am sant yàlla ci loolu. rakku sëriñ bi bu jigéen mu ngi fi toog moom itam ànd ak ñun di sama goro moom may soxna maa ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér ci barke ba yaa rabbi. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu monsieur le maire mi nga xamante ne mooy dëgg-dëgg buuru dëkk bi mooy njiitu dëkk bi moo fi représenté mboolem luy état kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci teewaay bi waaye ak jëflante bu rafet bi waaye ak kàddoom bi nga xamante ne sàmm na ko ba mën a ñëw bokk ak ñun jotaay bi. nit amoo lu dul sa kàddu rawatina kilifa te kàddu bu génnee ci doomu aadama rek nit nekkatu fa te moom kàddoom gi sàmmwante nag moom ndax waxoon na ne dina teew te dëgg-dëgg teew na ak ñun. ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla saxalal la sa nguur ci barke Baay yaa rabbi yàlla. ñu ngi gërëm imam bi nga xam ne moom itam bokk na ak ñun jotaay bi dundal ko ak mboolem aima yi nga xamante ne teew nañ fi. ñu ngi gërëm famille Sakho bi nga xamante ne ñoom ñoo fi bokk ak ñun jotaay bi nga xam ne ku ñëw fii ci barab bii di nga xam ne barab bu sell la waaye barab la boo xamante ne dëgg-dëgg maadinu wilaaya la. kon ku fi ñëw dara warul la fi lu dut delloo leen jukkal ci liggéey bu rafet boobu ndax tey lii bu fi mënee am dëgg-dëgg ñoom ñooy aslu bi. ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokku leen yal na yàlla saxalal leen seen wilaaya ci ron Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. ñu ngi gërëm muqaddam yi fi teew jóge ci barab yi fasanti ko ñi jóge ba Somone maa ngi fiy gis Cheikh Omar Boy maa ngi fiy gis Cheikh Dramé maa ngi fiy gis Cheikh Sarr jóge ko ba Géréw maa ngi fiy gis itam Cheikh Tidiane Dramé ak ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk basement teew nañ ñu gën a rafetee. Cheikh Papa Diallo mu ngi fi Seydi Ousmane Dieng Saloum Seydi Mohamed Fofana maa ngi fi gis Seydi Tafsir Sagnane bokk ak ñun jotaay bi itam ak ñi nga xamante ne gisuma leen ñoom Seydi Tahir Mbodj dégg nga su ma limee mun na am bañ a matal waaye ñoom ñëpp teew nañ ñu ngi leen di gërëm. Seydi Abdou Aziz jóge ba Thiès ñu ngi gërëm Baye Daouda Diallo ci délégation bi nga xam ne yónnee na ko fi en tant que parrain ak kàddu yu rafet yi nga xamante ne Seydi Jibril wax na ko fi yal na yàlla fante yéen ci lu baax. li tax ñu dagg zikar yi mooy bëggoon na yeewi monsieur le maire toogaay bi yàgg na te dafa war a dellu ñoom amuñ jot waaye
Baye Ngom ñu ngi lay gërëm ñu ngi wax mbokki taalibe yépp le 12 mai mooy programme am bi ci Sorano kenn amul ngànt ndax amul ngànt suñu jotaay yi kon ñun itam bu ñu amal ngànt jotaayam ñépp nañ daje ca Sorano ñépp nañ fa dajeeg nag dajeeg murit moom su ma ko waxee xam ngeen murit yi ñoom foofu lañ rawee tijaani murit du nuyoo sëriñam ci loxoog neen tijaan nag moom bu la joxee 10 000 francs dina la sax 100 000 francs ñu ngi leen di ñu ngi waxoon fi kaddu yoo xam ne Sidi Mouhamed Sow enregistré woon na ko ci jamono bi mu demee Darfour ba mu ko tegee taalibe Baay yu bari kontaan nañ ci moom te fii la njëkkee ci jotaay bi mu ko waxee woon yàlla def booba lañu gëj gisee ba ni mu delloo ci boromam ci cobe rek yàlla ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla xaare ko aljana ñu ngi ñaan yàlla yal na fekki borom Touba mi nga xamante ne moom la gëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat kenn ku nekk lii ngay tiituroo ci sa doom li ma Alaaji Abdoulaye waxoon mooy li am doom ñett la doom joo xam ne baayam daf koy tiituroo ak doom joo xam ne day tiituroo baayam ak doom joo xamante ne dafay tiital baayam Baay Moussa nag du doom juy tiital baayam bu fekkoon ne doom juy tiital baayam la kon ay waajuram duñ fi teew fii ak yi maamam ñu ñëw seddal ko sedd yu rafet yi ñu bëgg Baay Moussa lañ nit ñu baax lañ ay murit lañ taalibe Serigne Touba lañ waaye waxtu wuñ ñëwee ci jotaay bi dañuy wane ñu ngi ànd ak Serigne Moussa ci lim nekk te ci baax la nekk te loolu mooy Sénégal moo tax Sénégal lu jar a def attention la lu jar a bàyyi xel la surtout ci tariqa yi ñu xam ne tariqa du ay matériel yoo xam ne wala ay yet yoo xam ne dañ ko war a xeexee déedéet tariqa yi dañoo nekk fii ngir jubal nit ñi rey nit ñi ak seen bakkan yi waaye jëme leen ci yàlla subhanahu wa taala lu rek moom mooy sababu tariqa yi nekk fii te loolu at mu jot moom lañ fi wane yal na yàlla fayante ñoom ci lu baax ci barke Baay Rabbi maa ngi ndokkeel Seydi Aliou Ndiaye Babul Hadara mi nga xam ne samedi bi passé ñu nag moom ñoo bokk jotaay fii campement tey samedi bi ñëwaat encore mu bàyyi itam yépp ñëwaat fii lii la yonent bi doon wax ne fa man lam yahtam bi amril muslimina fa laysa minna ku dit yittewoo mbiru jullit ñi bokkoo ci man lii la yonent waxoon kon Baye Ndiaye won nañu benn jikko ci moom ne dëgg-dëgg ci yonent bi la bokk parce que yittewoo na mbiru jullit ñi yal na yàlla fayante moom ci lu baax wax na fi kàddu yu am solo ci xam yàlla dafa am benn taalibe Baye ci saxaaba yu mag yi waroon Baye Niass ci la bokkoon mooy Serigne Ousmane Ndiaye mu ne moom su daje woon ak yonent yàlla Moussa ba yonent yàlla Moussa di wax ne rabbi arinan anzura ilayk yow yàlla won ma la ma gis la mu ne moom dina doon laaj daal Moussa moom lan la doon xool loolu daal jaaxal na ko lan la Moussa doon xool ba mënta gis yàlla mu ne moom su daje woon ak Moussa dina ko laaj loolu lu tax ndax alquran moo ko firil loolu alquran moo wax ne fa innamaa tawallu fa samma wajhullah fu ngeen jublu rek foofa jëm yàlla baa nga fa foo jublu rek nag te yow ci sa bopp ci jubluwaay nga bopp parce que alquran wax ne wa fii anfusikum afalaa tubsiroon waaye du ngeen xool sax ba ci seen bopp kon yow ci jubluwaay nga bopp beneen bi Seydi Aliou Ndiaye wax na ne yàlla moo gën a fës lu nekk loolu yonantoo ko wax ginnaaw bi yàlla waxee ne man maay awwalu man maay aaxiru man maay zaahiru man maay baatin te man maay ki xam lépp yàlla moo fi njëkk bi fi dara nekkulee moom rekk fi nekkoon
yàlla moo fi mujj bu fi lépp jógee ko moom rek fiy des yàlla mu ne man rek kii maa fi feeñ itam man maay zaahiru man rek a fi feeñ yonentu bi mu ñëwee ci wax jooju xam nga lu mu wax allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay'un wa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay'un loolu moo ci gën a yéeme yonentu dafa wax yàlla mu ne ko wa anta zaahiru wa laysa fawqaka shay'un yow yàlla yow rek yaa fi feeñ te dara muurut la nag dara féetuwut la ko loo fi gis rek yàllaa gën a feeñ ci loolu moom ci boppam kon lan moo ko mën a nëbb yàlla bindut lu ko ëpp ba muur ko léegi nag luy problème nit ñi kon ba mënuñ jot ci moom ñenn ñi ñu ne dafa fàddu bàyyi mu ne alxaybu xaybaani xaybun xibta anhu wa xaybun xaaba anka bàyyi mu ne ñaari xaybu ñoo fi ne ñaar yu nëbbatoo fi ne mu ne li nga nëbbatu ak li la nëbbatu bàyyi mu ne li la nëbbatu nag mooy allaaxira mooy aljana mooy safara mooy jinne yeeg malaaka yeeg bàyyi mu ne loolu mooy li la nëbbatu mu ne waaye li nga nëbbatu nag yow nit ki mooy yàlla yow yaa ko nëbbatu waaye yàlla moom nëbbatuwut kenn mu ne yow nit ki nag yaa ko nëbbatu léegi fexeel ba nga lijjanti ko moom naka la fi nekk ak yow inni maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir maayatu boobu Cheikh Tidiane jàngale ni ci lu yaatoo yaatu ba demee suñu mbokki sunni yi dañuy wax ne maayatu boobu yàlla dafa nekk ak ñun bi ilmihi ci xam-xamam yàlla ci xam-xamam la nekkee ak ñun benn bis Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci dundam daje naag waajoo xamante ne noonu la ko firee bàyyi ne ko ndax xam nga al ilmu sifatun min sifatillah ndax xam nga xam-xam melo la ci melo yàlla yi mu ne ko waaw mu ne ko naka la melo di tàqale ko ak jëmm loolu mustahil la mu ne kon yàlla li ñu Cheikh Tidiane wax inni maakum aynama kuntum maa ngi nekk ak yéen fu ngeen mën a ne yàlla mu ngi nekk ak ñun li Cheikh Tidiane wax ci loolu dëgg la waa ji ne baa yow sa sëriñ bi sax yow dafa mel ne yow yaa ko gën a ëppal sax ci li nga wax bàyyi na ko yàlla sax dafa rëy mais yonent bi sax mu ne ko yonent bi yàlla moo ko bind te yow foo nekk mu ngi nekk ak yow mu ne ko bii nag mooy beneen muskila bi problème bu gën a rëy mu ngi nii yonentu nu mën a nekkee ñun mu ne ko dooy julli mu ne ko ah kay mu ne ko dooy taxiya mu ne ko ah kay mu ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi bi ngay wax yonentu ngay nuyu parce que kaaf boobu damirul muxaatab la ki ngay waxal yaa ngi jàkkaarloog moom ndax yow yaa ngi gis yonentu mu ne baa jaddit li imaan yi beesalal ma sama ngëm yàlla moo tax islaam ay maratib la islaam imaan ihsaan ihsaan bi nag ci nga gisee yoonu suufiyanke yi ak li ñuy joxoñ lan la mooy xam yàlla gis yàlla bi ngay dégg ñenn ñi di ko werante ñii naan dëgg la ñii naan du dëgg foofu nga ko gisee loolu yépp nag ñun ki ñu ko indil mooy Cheikh Tidiane ñu bari dañ jàpp ne Baay Ñas radiyallahu anhu li fi nekk ni moom moo ko créé boppam déedéet dellul ci téere Seydi Mouhamad Fall moo laa Ceerno Hasan Dem moo ko tafsir tuddee ko miftaax moo ko sharaha tuddee ko miftaaxul wusul ila hadrati rasul moom lañ tuddee suñ daayira bu mag bii boo fa demee ci biir miftaaxul wusul da fa fekk mu indi fa dog tarbiya pour àgg ci yàlla te ci jamono Cheikh Tidiane la woon mu ngi ci dog yi ñëpp Cheikh Ibrahima di jox nit ñi di àgg ci yàlla bàyyi fi la ko fekk mais dafa tëjoon bàyyi moo ñëw tijjiwaat ko mboolem moo di yàlla yi nangu woon nañ ne xam yàlla am na dëgg la hatta Cheikh Tidiane moom jarul sax wax hatta Cheikh Tidiane wax na ne sëriñ dëgg mooy kii gis yàlla ak sa bët yi mu ne kooku mooy sëriñ benn kiiraa di dox sa diggante ak moom li ma la wax demal ci rawdu shamail bu Seydi Mouhamad bun Mishri da nga ko fekk ñu posé ko question lan mooy xaqiqatu sëriñ Cheikh Tidiane mu ne xaqiqatu sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne kiiraay doxatu diggante moom ak boromam mu ngi jàkkaarloog boromam iyaanan bëtam yii
mu ne kooku mooy sëriñ ku tegu tànkam foofu doo sëriñ te loolu mag ñi loolu lañ doon dund. Cheikh Ibrahima Fall bu Cheikh Ahmed Bamba ba mu toppee Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu loolu la fekk ci moom ak ñeneen ñu mel ni ñoom. kon tariqa tijaaniya lu rek moo ko tax a jóg. li tax nag ñu wax ci Cheikh Tidiane sëriñ bi ma branché ci loolu mu tombe Baye dafa waxoon ne weeru koor na ngeen ci waxtaane Cheikh Tidiane lu bëri. Cheikh Tidiane moomu indil ñu yoonu àgg ci yàlla ba ñu bëri naan Baye moom moo fenteel yëfu boppam mu mel ni ñu réere tariqa tijaaniya lii bi ko Cheikh Tidiane di déclaré daanaka lim dese ci dundam matul fukki fan ba muy déclaré ni lii dina ñëw ci biir tariqa bi ci ifaadatu ahmadiya xarfu ta tati faydatun ala ashaabi hatta yadxulu naasu fi tariqatina afwaajan afwaajan li Cheikh Tidiane ko wax ci ifaadatu ahmadiya téere Seydi Tayib Sofiyaani borom xam-xam yépp ci tariqa bi daan nañ ci waxtaan ñi wax lan mooy faydu lan mooy faydu ñi daal ñu ne faydu daal boo ko xamut mooy jamono joo xamante ne dafay bëri ubbeeku faydu mooy yaani kasratul fathi ubbeeku ci yàlla dafay bëri mu ne bis bu ngeen gisee ubbeeku ci yàlla bëri rek xam leen ne faydu ñëw na loolu kay dëgg-dëgg Sénégal lañ ko déggee kaay leen ma won leen yàlla sëriñ boobu moom Sénégal lañ la am fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa allahu sama siwaun kibaarun aw sigaarun lii la Baye wax Baye dafa wax ne man maa wax laa ilaha illa allah yàlla moo yónni yonent bi mu ne mbootu yàlla ba bee ci man mu ne ku jóg jëm si ci man ma won la yàlla kenn mu ne moo xam xale nga nag wala mag nga moo xam xale nga wala mag nga moo xam ku jege wala ku sori moo xam buur nga moo xam baadoola nga te pourtant loolu yonentu moo ko waxoon yonentu moo waxoon ci hadis ne jaddidu imaanakum beesal leen seen ngëm yàlla sahaaba yi ne ko kayfa nu jaddidu imaanana nu ñuy beesalee ngëm yàlla mu ne bi qawli laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah li la yonentu waxoon mu ne ci ngeen di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu ne su ngeen ko waxee rek beesal ngeen seen ngëm yàlla loolu moo tax kaddu yooyu moo lay dugal ci daayiratul islam waaye kaddu yooyu ndekk dafa am maana su fekkee ne àggoo ci maana bi soo ko waxee rek malaaka yi dañ lay wax ne li ngay wax du dëgg waxoo dëgg bàyyi nag hadis boobu la firi man maa wax laa ilaha illallah yàlla moo yónni yonent bi mu ne mbootu yàlla ba béy ci man kenn du jóg jëm si ci man lu dul dinaa la woon yàlla kenn ki te li ñu ko mayoon mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane moom nga xam ne Baye wax na ne fa da cheikhu shamsun wal qutubu kawakibun mu ne sëriñ bii ma leen di wax jant la mu ne waaye xutbu yi ñooy kawaakib yi kon xam nga fii Baye génnee na Cheikh Tidiane ci xutbu yi te Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xutbul maxtuum Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xutbul maktuum Cheikh Tidiane yi tuddee nañ ko xutbul laamayni Cheikh Tidiane yi tuddee nañ ko xutbul maanaam siddiqiyu dégg nga lu nekk tuddee nañ ko ci moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu bàyyi mu ne Seydi Tidiane yi nag fa da cheikhu shamsun mu ne wal xutubu kawaakibun bàyyi mu ne Cheikh Tidiane yi mooy jant bi mu ne waaye xutbu yëpp ay kawaakib lañ lan mooy kawkab kawkab mu ngi mel ni seetu boo taxawee ci kanamam boo ko niitee torche daf lay delloo lumière bi nga yaakaar ne seetu moom moo indi lumière fekk déedéet lumière bi ci yow la jógee ko parce que yaa ko niit seetu bi noonu la kawaaki bi mel weer bi ci kawaaki bi la bokk weer bi amut leeru boppam waaye leeru jant bi lay dundee jant bi mooy projecté ci moom lumière am moom muy leeral mu mel ni weer bi dafa am leer te amut leeru jant bi ci lay doxee li mooy kawaakib mu ne noonu la xutbu yi mel ak Cheikh Tidiane yi mu ne jant bi nag mooy Cheikh Tidiane yi waaye xutbu yëpp ay kawaakib lañ radiyallahu anhu mu ne taxibu nujumun
xina darra dukaa u mu ne mboolem biddiw yi dañuy fàddu waxtu wu jant bi fenkee jant su fenkee biddiw yëpp ay fàddu kii mooy Seydi Tidiane radiyallahu anhu mais Baay waxul na fii Seydi Tidiane yi kan la de dafa wax mooy jant rek jant la rek la wax mu ne boo xamul Seydi Tidiane yi mu middun wa xayru mustamiddun mu ne Cheikh Tidiane moo tëbb ñëpp waaye moom kenn tëbbut ko te pourtant limal nañ ko fanweeri sëriñ ak ñeent fanweeri sëriñ ak ñeent sëriñ bu mujj jàpp mooy Seydi Mahmoud Kurdi bi nekkoon ci tariqa xalutiya moom la mujj jàpp te jox na ci sax ay taalibeem Seydi Mahamad bun Mishri yi ak Seydi Ali Harazim Barrada tariqa xalutiya la leen njëkk a jox avant tariqa Tijaani di ñëw waaye Baay mu ne déedéet ñoom ñëpp moom moo leen doon tëbb te boo xoolee ci zahir ñooñu nekkoon ay sëriñam Baay mu ne moom nag moo leen doon tëbb te loolu waxu Cheikh Tidiane yi la Cheikh Tidiane yi moo wax ci Ifada Ahmadiya kullu turuqi axadu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur tariqa yëpp maa leen jox seen tariqa yi lu ko commencé ci sahaba yi ba yàlla di wal bufta bi mu ne ku am tariqa maa la ko jox te wax nañ ne jaar na ci Chadaliya jaar na ci Naqshbandi jaar na ci Xalutiya jaar na ci Qadiriya jaar na ci Bikri jaar na ci Nasri yii yëpp ay turuq la yoo xam ne jaar na ci mu ne ñoom ñëpp maa leen joxoon seen tariqa yi waa kon moom nu mu fa doon wut loolu itam jarul lijjanti li la koy xamal mooy ni mu doon jëflante ak ñoom waxtu wu ñëwee ci ñoom ci saa si dañ koy ijaazaal am na ci ku ko wax ne ko yow yaa tubbul fardul jaamia yow yaa xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan ñu ngi lay jox tariqa bi di la ci jox ndigal waaye yow yaay fardu bi yow la te booba Seydi Tidiane yi amagul fatwu moo tax bàyyi ne mu middun waaye wa xayru mustamiddun Seydi Tidiane yi moo doon tëbb ñëpp waaye kenn mësu koo tëbbu bàyyi daan na ko wax lu ngeen xam ci sëriñ boo xam ne fu mu dem am fa sëriñ mu ne waaye mu am taalibe boo xam ne fu mu dem nekk fa sëriñ Cheikh Tidiane fu mu dem am na fa sëriñ du Makka am na fa ñaari sëriñ Seydi Abdou Karim Simaan ak Seydi Ahmad bun Abdullah al Hindi Égypte am na fa sëriñ am na fa si am na fa Seydi Mahmoud Kurdi ci Égypte Tunisie am na fa sëriñ Seydi Abdourahman al Azhari moo ko njëkk a jox tariqa xalutiya demet ak Raxaawi Abdou Samad al Xaawi ñii ñëpp ay sëriñam lañ waxuma la nag Faas ñu fa dajee woon tariqa qaadiriya kon Seydi Tidiane foofu dafa doon jaar ngir jël bagaasam yi nga xam ne moo ko moom xam nga zikrul jumaa bi nga gis ci tariqa Tijaaniya bokk ci tariqa Tijaaniya déedéet ci tariqa xalutiya la bokk Seydi Tidiane ci tariqa xalutiya ci la ko jëlee yonent bi ñëw jox ko ci ndigal beesalal ko kon Baay su la waxee ne Seydi Tidiane yi kenn mësu koo tëbbu moom moo doon tëbbee dafa am lu mu la bëgg a jàngal kan mooy Seydi Tidiane boo laajee si Abdou Qadir Jeylaani mu ne la man sama tariqa bi yonentu bi moo ma ko jox boo laajee Abou Hassan Chadali mu ne la sama tariqa bi yonentu moo ma ko jox boo laajee Nasir yi mu ne la sama tariqa bi yonentu moo ma ko jox Cheikh Tidiane yi ne ñoom ñëpp nag maa leen jox sama tariqa seen tariqa yi ñoom ñëpp kon Cheikh Tidiane lu wax maa yonent bi loolu la wax man maa yonent bi waaye lii problème bi mooy yow yaa xàmmewut làmmeñ yi ban làmmeñ la Seydi Tidiane waxee soo xamee làmmeñ bi Seydi Tidiane waxee da nga xam ne Seydi Tidiane làmmeñu jàmbur la waxee te mooy làmmeñu yonent yàlla Muhammad làmmeñu yonentu nag munoo ko waxee te yéegoo ci xilaafa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne kullu turuq axadu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur tariqa yépp ci man lañ jëlee seen tariqa yi lu ko commencé ci sahaba yi ba kër yàlla di wut bufta bi bàyyi mu ne wa man yaqis amiran bi mamurin
alayhi ghitaaw bàyyi mu ne buur soo koy peser ci digle yi muy joxe mu ne yow ku réer nga buur soo koy peser ci digle ya muy joxe mu ne yow ku réer nga buur digle ya muy joxe am na pouvoir lu ëpp loolu te mu ngi ci toog am na loo xam ne du génn mukk loolu yépp lim ciy jàngale mooy le fait que Seydi Tidiane yi doon dem ci yeneen turuq yi ñu ko koy jox di ko ci jox même ndigal te moom mooy seen buur radiyallahu anhu kooku nag bàyyi mu ne tazahara fiihi al jaddu gis nga li ma la doon wax tazahara fiihi al jaddu mu ne soo xamul Seydi Tidiane yi mu ne maamam moo feeñ ci moom tazahara fiihi al jaddu maamam moo feeñ ci moom bàyyi mu ne wal jaddu mazharu li rabbi mu ne maam ji itam yàlla feeñ ci moom dégg nga wax bi mu ne maam ji yonent bi yàlla moo feeñ ci moom bàyyi woyaan na ko feneen bi sifaati zaati haqqan rutbatan laysa lisaani melo yàlla bi dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te pourtant loolu hadis la فهو أكلي وسرابي وهو ديني وجناني نلقاني وتذلي وهو أنزي وهو كنزي وأميني وأماني نلقاني وتذلي ورفيقي وطريقي وجوادي وثماني نلقاني وتذلي وربوه وقصوري وخيرات هفاني نلقاني وتذلي وهو بيت وسرائي وهو أرسي وجناني أرما ونلقاني وتذلي البلاد ليس للخير المقفى والخطام جناني أرما ونلقاني وتذلي البلاد لا ترى فيك سواه في فؤادي أو لساني لقاني وتذلي البلاد للأراسي رسواء غير لهوي ومجاني لقاني وتذلي البلاد وامتداه لسواه طيف جنين لا أراني دائما لقاني وتذلي